bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. ñu ngi siyaare mbooleem kilifa yi nekk ci fasalu ahla dikri in kuntum la taalamuun di jiital ci siyaar bi sëriñ Abdou Samad Chouaïbou di ko ndokkeel bu baax a baax di ko ñaanal di sakku ci moom ñaan di wax ni mbokk mi laaj nakk yi ñuy toggal ko fi bàyyi ko fan la jóge luy cosaan li xam naa xëy na laaj bi laaju aada lay doon ñi xam wàllu aada moom nañ xam fan la jógee dëgg-dëgg waaye ci sharia islamiya fa mu jógee mooy keroog bu fi Jaxfaru Saadiq bàyyi ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni isna'u li ahli Jaxfara ta'aman lam ci dégg mooy faqad ataahum ma yushghiluhum wala ma yahummuhum toggal leen waa kër Jaxfar aw ñam ndax fi mu ne nii kat am na itte ju dal seen kaw am na tiisu dal seen kaw ci la boroom xam-xam yi waxee ni ñaari mbir yi sopp nañ ko ci bu fi nit bàyyi ko mooy dëkkandoo ya wala mbokk ya ñu togg aw ñam yóbbu fa këram. ñaareel bi mooy sib nañ ci dëkkandoo ya ñuy bàyyi waa kër ga ñuy toggal seen bopp wala ñuy dem di lekk ñam nga xam ne waa kër ga ñoo ko toggal seen bopp. moo tax ku seete ku feebar ak ku seete ku jaale ji dañuy sopp ci yow nga bañ faa yàgg ci ab jataay loolu lépp ngir dawal leen ay coono tax loolu sax moo tax boroom xam-xam yi wax ni al xuququl mutaalliqatu bi tarika ak yi nga xam te ni bu fi nit ki bàyyi ko mooy war ci lim fi bàyyi ci alal ñu wax ni bokku ci ñam wa ñuy togg ca kër ga ngir gan ña fay ñëw wala ngir dëj ba. moo tax kon dëkkandoo yi kon ñoom ñoo yàlla ci ñoom ñu toggal ko moom mi fi bàyyi ko waaye waruñ koo bàyyi muy toggal boo xam wala muy joxe dépense boo xam wala mu koy jël ci alal jël ko ci alal ki fi bàyyi ko moom dafa xaraam ndax bokku ci àq yi ci jël nga xam ne mooy bor yi ak ma ona tajhiis maanaam li ñu koy waajale ak yu mel noonu. ala kulli xaal ci sharia islam moom fa mu jógee mooy xadis bi yonent bi wax ni bu fi nit bàyyi ko wala waa kër Jaxfar toggal leen aw ñam bu fi nit bàyyi ko nañ toggal aw ñam gan ña fay ñëw. ñam woowu nag xëy na dugub dafa bokk ci li gën a yomb ci jëfandikoo moo tax gën a gaaw tamit ci jëfandikoo moo tax mag ñi tànnoon ko waaye nag fa mu jógee ci aada moom kooku dañ koy laaj ñi nga xam ne ñoo jàng wàllu aada wallahu taala a'lam bis-sawaab wa raddu ilayhi aslam. bismillahi rahmaani rahim mbokk mi laaj lu jëm ci wàllu sangu farata daa mel ne góor nan lay sangoo farata ak it sangu farata ni ñu koy defee ak luy waral sangu farata. góor ni muy sangoo farata noonu la jigéen di sangoo farata mu kàllaf la war rek moo xam te ni lay tax sangu war dal na ko. sangu farata nag yiit na ko waral maanaam iltiqaaul xitaanayni maanaam pëy saa yu jokkoo ak maxi bu xasaba rek saa yu jokkoo ak bopp sàkkara rek doonte ndox génnut sangu war na ci njëlbeenu lislaam nag yonent bi dafa waxoon innamal maa'u minal maa'i ndox mi nga xam ne mooy sangu la koy waral dëgg mooy ndox mi nga xam te ni mooy man yu génn ci ab jokkoo moo tax bu njëkk su jokkoo musa am li fekk man yu génn sangu dawut am waaye xadis boobu dañ koo jëfe faneen dañuy wax ni léegi nag idal taqal xitaanaani faqad wajaba al ghusl la yonent bi wax ne ñaari xaraf yi suñ jokkoo rek sangu war na doonte ndox génnut kon iltiqaawul xitaanaani dana waral sangu kon benn ñaareel bi mooy xurujul mani yi maxa lazzatil mu'taada maam man yu mu génn ànd ak bànneex ba mu baaxoo àndal dana waral sangu kon saa yu man yu génnee te jokkoo amul sax waaye dafa génn ànd ak bànneex rek dana waral sangu. génn man yu ànd ak bànneex suñ ko waxee day am tënk yu muy dindi bokk na ci yi muy dindi man yu mu génn te ànd ak bànneex nag ay mbir dana ko waral léeg-léeg maanaam gaañu wala jiit fet la wala yenn lu diis dana ko waral léeg-léeg sonn dana ko waral waaye léeg-léeg tawat tamit mën na koo waral nit ki mën naa tawat ba man yoom di génn waaye boobu bu génn boobu amee rek te àndut ak bànneex su boobaa njàpp lay yàq waaye du waral sangu su boobaa kon yooyu dana waral sangu. nit ki noonu it bu dee jigéen la maanaam jeexu dereti wasin dana waral sangu jeexu dereti xayba muy règle mbërëk moom it dana waral sangu yii ko waraloon ci góor it tama limoon ko sànq dana ko waral ci jigéen tamit. niki noonu it
maanaam nit ku fi bàyyi koo tamit sangu dana war ci moom nit fi bàyyi ko dana war ñu sang ko am na ñu ni lu war la am na ñu ni luñ sopp la waaye li gën a wér ci waxi borom mooy sangu janaasa sangu ku fi bàyyi ko moom lu wér la lu war la kon yooyu mooy yi nga xam te ni ci tënk dana waral sangu ci mukallaf moo xam lii dal na ko ci ak tënk nag ni ñuy sangoo nag ni góor di sangoo noonu la jigéen di sangoo sangu moom la ci jiitu mooy nit ki day dindi raxas mbooleem loo xam te ni jàpp na ni maanaam sobe si laal na ko muy sàkkara sax ak la ko wër ak yu mel noonu da koy raxas ba set wicci su paree mu njàppum benn su ko neexee bañ a raxas tànk yi bàyyi noonu ba agsi ci su paree ci loolu mu fexe ba ndox mi matala yaram wépp kooku farata la fexe bay bomb farata la waaye nam koy defee mooy day njëkk raxas cër yi kawe ak cër yi ndijooru teg ci cër yi càmmoñu te it mu bàyyi xel ruq yi comme ni ko borom Ibnu Ashir waxee wal ibtu war riftu war rifqi wal ibtu war rifqu wa bayna al aydayni maanaam mu raxas poqtaan yi raxas pettax yi raxas diggante ñaari ngarale yi diggante ñaari maanaam waytoogaay yi waytoogu yi diggante yooyu yëpp da koy raxas ba mu set wicc su fekkee it mi sangu laaloon na awraam ci biir lu xonq ci loxoom yi su boobaa bu paree na xam ni sangu moo wér na waaye njàpp ma moom toj na ci biir day jàppaat su paree niki noonu it maanaam day fexe ba cër yëpp ndox ma àgg fa mu bomb ko moom set wicc loolu mooy yoon wi nga xam te ni moom la borom xam-xam yi gën a tënk maanaam tàmbalee ci ndijoor yi ak ci kaw jëm ci suuf ak ci càmmoñ yi waaye am na weneen yoon woo xam te ni nag ñi ko gën a lëngal mooy xanaabila yi ak lenn ci asxaabul mazhab wax nañ ko te mooy fexe ba yaram wépp tooy ànd ak bomb tam gàllax ndiku sarax ndiku seen dalil ci loolu nag mooy xadis bi nga xam te ni waxoon na ni nit ki bu duggee ci géej te ànd ak yéene rek maanaam su boobaa yaram wépp tooy na maanaam sangu na set waaye nag li gën a nekk ixtiyaat dëgg mooy maanaam mu sangu ci anam gi ñu waxoon mu ànd ak bomb ak dalk muy bomb ak maanaam taamimul jasadi maanaam matal yaram wépp waaw matal yaram wépp ci ndox mi ba mu set wicci loolu mooy li ci gën a wér ci waxi borom xam ci sangu farata bu fekkee am na lu ma bàyyi xam naa borom xam istidraak wallahu taala alam bis-sawaab wa raddu ilayhi aslam bismillahi rahmaani rahim waaw kay mbokk mi laaj wàllu aay yi am sujjóot xam naa boo xoon saar yi am sujjóot mooy gën a neex a lijjanti saar yi am sujjóot lu ëpp ci borom xam-xam dañ koo lim ci ni fukki saar la ak juróom maam fukki barab bi sujjóot boog laa bëgg a wax sax ndax xajj moom benn saar la am na ñaari sujjóot ci leen ci waxi borom xam yi xalaa kulli xaal saar yi am sujjóot maanaam barab bi sujjóot yi ci alquran am nañu wax ne fukk la ak juróom bi ci jiitu mooy suratul A'raf ak suratul Ra'd suratul Nahl am na sujjóot suratu bani Israil te mooy subhaanallazi asra bi abdihi am na sujjóot ca mujj ga suratu Maryam am na sujjóot alxajj am na ñaari sujjóot furqaan am na sujjóot suratu Naml am na sujjóot suratu sajda am na sujjóot suratu Saad am na sujjóot suratu inshiqaq di ida samaan shaqat am na sujjóot suratu Najm am na sujjóot suratu Alaq am na sujjóot suratu Alaq am na sujjóot waaw yooyu daal mooy yi nga xamante ni sax na ni am nañu ay sujjóot yonente bi alayhi salaatu wasalaam nag am na ci saar yoo xam jàng na ko te sujjóotut moo tax mu am ay werante lu mel ni suratu Najm am na jamono yi mu ko jàng ci sujjóotut wallahu taala alam bis-sawaab wa raddu ilayhi aslam bismillahi rahmaani rahim waaw lu jëm ci tam li ñuy wax ci sujjóot bi yonente bi alayhi salaam li mu ci daan wax naan sajada wajhi lilladi xalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bi hawlihi wa quwwatihi loolu la ci yonente bi alayhi salaam daan wax waxtu yi nga xam te ne dañ cee tere naafila ay waxtu la yoo xam yenn yi dañ koo sib yenn yi dafa xaraam moom daa mel ni xaraam la laaj borom xam-xam yi ci mazhabu Maalik day liñ saxal mooy maanaam saa yu maanaam imaam commencé xutbatul jumaa day xaraam nga naafila ci niki noonu it maanaam bu waxtu wi mujj ci takkusaan nga xam te jant baa ngi so moom day xaraam ñu naafila ci maanaam bu ñu jullee takkusaan ba keroog jant bi di bëgg a so dañ koy sib waaye nag su jant bi demee bay sonal moom day xaraam dalilam mooy Maalik ci boo xam am na ko mos a dugg ci jàkk mos naa dugg jàkk ci wax ginnaaw takkusaan wala wax benn am ko ni ko Maalik toog am ko ni ko lan ma tax sujjóot mu jóg sujjóot ñu laaj ko lan ma tax nga sujjóot muy damaa bañ di bokk ñi nga xam te ne idaa qiila lahum usjudu laa yasjuduun wa idaa qiila lahum irka'uu laa yarka'uun
ñooñu laay ragal bokk moo tax ma nuyu jàkka ji ci waxtu wi ala kulli xaal bu jant bi di fenk ak buy sox maam fa muy fenk carrément ak buy sox day xaraam nit ki naafila ci nit ki noonu it bu imaam di xutba day xaraam mu naafila ci ñu bari na yi jaawale diggante sib gi ak xaraam gi takkusaan dañ koo sib ba keroog jant bi di bëgg a sox buy son ak foofu la xaraamee nit ki noonu imaam bu toogee ci kaw minbar bi ci sujjóotagut dañ koo sib waaye bu xasee commencé sujjóot te xutbaagut dañ koo sib waaye bu xasee commencé xutba day xaraam nit ki noonu it maanaam bu jant bi di fenk nga xam ne mi ngi fenk carrément su boobaa it day xaraam nit ki naafila ci waxtu yooyu daal mooy waxtu yi nga xam te ni dëgg-dëgg li ëpp ci borom xam ne wax ni dëppoo nañ ci ak xaraam am na ci yoo xam ne ak wuute la wallahu taala alam bismillahi rahmaani rahim waaw masala mii dafa mel ni indi woon na sax ay wax ci diggante ñi yor wàllu asaka ci dëkk bi ak lenn ci ay borom xam-xam waaye ala kulli xaal man li nga xam te ni moom laa ci gis mu lëng mooy sihru suuq li ñuy wax sihru suuq maanaam prix marché bi ci la koy xool maanaam du xool prix ba nga ko jëlee waaye prix ba nga ko war a jaay ci marché bi loolu la koy xoolee man loolu laa ci outil yi ma ci am man ci fuqaha yi loolu laa ci gis. waaw mbokk mi de xam naa moom di laaj nu muy fayee julli yi mu leboon te fekk dafa nekkoon ci tukki ala kulli xaal li mu waroon dëkk laaj mooy maanaam ndax bu nekkee ci tukki may nañ ko mu fay ay julli yu toll noonu lu ma toll ci 8 mois yoo xam julliwu ko bu fekkee loolu la loolu moom damaa yaakaar ni xanaa jaaxal na ma loolu daal loolu war na cee indi leeral daal ba pare ñu doog ko tontu ndax 8 mois daal nu ko nit di toogee mënut a julli ba tax muy fay te du feebar nga xam tukki rek la loolu émission boobu. bismillahi rahmaani rahim mbokk mi laaj maanaam jënd ak jaay ginnaaw noddu gi nga xam ne mooy noddu gu mujj gi ci koo xam te ni ajjuma waru ko lu mel ni ab tukkikat wala jigéen wala sax ku feebar wala koo xam te ni maanaam waaw ku feebar wala jigéen wala koo xam te ni ab tukkikat la maanaam ku ajjuma warul daal ndax mën naa jënd ak jaay ginnaaw noddu gu mujj gi li ma bëgg njëkk a leeral rek mooy donte xëy na du lu am solo lool mooy noddu gu mujj fuqahaa yi bu njëkk buñ ko musaan wax lañ ci jublu woon mooy noddu gi nga xam Seydina Usmaan moom la dolli te mooy gu njëkk gi mooy gi ñu njëkk a nodd nga xam Seydina Usmaan moom la dolli bi mu gisee ni nit ñi dañuy xaw a yéex a jóg la ni kon nañ dolli geneen noddu ñaareel te mooy nañ njëkk di nodd balaa noddu Yonent bi alayhi salaam gi fi Yonent bàyyi woon kon noddu gu ñaareel dëgg-dëgg mooy noddu gi nga xam te nii Seydina Usmaan moo ko dolli waaye nodd gi tax maanaam dëgg-dëgg maanaam jënd ak jaay xaraam mooy nodd gu njëkk gi nga xam ne moom ci Yonent bi bàyyi woon te mooy noddu ñaareel ci ñun mooy gi ñu mujjee nodd kon bu dee ci ab lim mooy noddu ñaareel waaye bu dee ci taarix mooy noddu njëkk gi loolu nag faayda ilmiya la rek mën dolliwaat ala kulli xaal noddu gu mujj gi nga xam ne moom la ñuy wax noddu gu mujj ñun buñ ko xasee def jënd ak jaay day xaraam ci képp koo xam te nii maanaam ajjuma war na la loolu muttafaqun alay lu borom xam dëppoo la li ñu wutakee mooy ki nga xam te ni ajjuma waru ko ndax mën naa jënd ak jaay lépp ci borom xam ne neeñ kooku mën naa jënd ak jaay bu fekkee ñaari xayri lañ koy teg ñaari tënk lañ ko ci tegal tënk bu njëkk bi mooy jënd ak jaay moom ci kooku nga xam ne ajjuma waru ko bu mu ko def ci biir jumaa ji bu mu ko def ci biir jumaa ji wala ci saaxatu jumaa ji wala ci ay néeg yu bokk ci jumaa ji sax bu mu ko fa defee loolu borom xam wax nañ benn ñaareel ba mooy ki muy jëndante ak jaayanteel tamit na nekk ku mel ni moom jigéen comme moom wala ab tukkikat comme moom wala ku feebar comme moom ala kulli xaal maanaam ñaari taraf yépp dañuy nekk taraf yoo xam ne ñoom ñëpp ajjuma maanaam waru leen loolu la ñu borom xam tënk ala kulli xaal ñooñ ñëpp nag la gën a mucc gën a sori bakkaar gën a sori lu lënt mooy ñu moytu jënd ak jaay ba keroog maanaam ñuy julli ba pare ndax ida nudiya li salaati min yawmi jumaati fas'aw ila zikrillahi wa zarul bay'a waaw maanaam bàyyi jënd ak jaay dem déglu ji xutba bi maanaam même bu fekkee ajjuma waru la gën mooy nga suturaal waxtu ajjuma woowee ndax suturaal waxtu julli woowu dañ ko sopp ci mag ñi dañ ko daan def bala ñoo julli tisbaar bu fekkee ajjuma waru leen ñu bàyyi bañ julli ajjuma ba pare ñu doog julli tisbaar kooku luñ sopp la ci leen jàngale mag ñi wallahu taala alam bisawab waaye Seydina Xadir alayhi salaam am na ci saalixuun yi ñu wax ni ab nabi la du
du mursal waaye nabi la maanaam ab yonente la buñ wax yu ndax yàlla moo wax ni aataynaahu min ladunnaa ilman jox nañ ko xam-xam bu tukkee fi ñun xam-xam boobu tukkee fi ñun nag ci lañ sukkandiku ni kon maanaam wax yu nañ ko maanaam am nag nu bu wax waaye lu ëpp ci borom xam-xam yi nag dañoo wax ni abdun saalih la abdun min ibadina abdan min ibadina la yàlla wax donte wax jooju tamit sukkandiku ci 100% ni abdu gi ko yàlla tuddee dana tax maam ñu jàppantu bi yonente kooku wax jo la joo xam te ne wax la ju feebal la ndax yàlla am na yonente yoo xam tudd na leen ab jaam tudd na leen ab jaam ku mel yonente bi alayhi salaatu wasalaam subhaanalladi asra bi abdihi kon anbiya wu yeeg saalihun yeeg ñëpp al ins wal jinnu abbaad lañ maanaam ibaadullahi lañ ay jaami yàlla lañ kon waaye nag maanaam daal li ñu wax ni yonente bi salaam tudd na ko waaju baax moo tax ñenn ñi jàpp ni du ab yonente waaye waaju baax la woon ala kulli xaal li am solo daal mooy burud nabi yi tamit maanaam abdun saalih la wallahu taala alam bisawab